hamdan Muntaxa mi nga xam suma benn doom ba koy njool bi booba yaayam amaguma ko waaye waaye yokkal ma tuuti te bañ a yokk écho bi yokk pour te bañ a yokk écho bi màggat mooy wax di da nga koy jàppale waaw Allah waaw kay loolu la ma wax la sama waajo waxoon nit ñi maanaam li ma gën a yéem mooy tànt bi bu ma ñëw ba léegi ma lay xool man te nag tànt yi ma doon amari na de waaye tànt bii man de yéem na ma man niñ ko tàntee ak nim feesee xam nga arrangement nit ñi luye sees ak baas yëpp mën naa am waaye nit ñi kenn du leen luye li leen tax di tax ñu fees fii beneen affaire la waaye nag tere say way jur loo am gannaaw yàlla moom la yow man xam naa ci dara say way jur ñoo ma daan invité fii di ma teral man ak Bassirou Ndiaye su ma woy woo ñu wax Abdoulaye mooy bàyyi na bi xataa bi ma sangam laa dajeeg moom mu ne ma danaa gedd jàng yi ma ne ko lu tax mu ne ma woy wi nga fent nii dana xàggi foo xam ne yow sax doo fa àgg te man nag gune gu am xorom moom su ma tànt ndégante ko boo ma déggee fii demal fële xam moom dafa reelu woon muy Alaaji Bassirou Ndiaye yal na yàlla yéen ko jéggal ko waaye suñu góor gu baax gi Ibra Alaaji maa jëga bis bii tey ngeen baal ma tudd rek waaw yokkal ko micro bale
damaa wax ne buñ neen ñu ngi def jàngi sangab yi yoo Alaaji Ousmane Abi ñi nga xam ne ñoo dëkk ñu dëkk bi dajee di réunion Alaaji Ousmane di waxtaan ña jubóo di woon daaw ak ren ca dajee booba ci la ñuy waxtaanee jubóo xam boobu affaire bu rëy la dëkk ba tilim gim tilim woon set gim set tey yëpp waajaayu jaam yi la te nag gan ñi bu ñëwee baye leen seen jubóo ga ak seen set ga ñoom ñiwi ngeen neexal seen set ak seen kii ba déwén ak jàmm beneen bi mooy ñi nga xam ne wala yaa yëpp dañ ko defaraat ñu ne maam Cheikh Hikma day jabaram dafa mën a sol ay jasmeer yu rafet men dafa mi nag soxnaam ay yaama sagal la am ñu ne nañ indi hôtesse mu ngi leen ku foor ak ku foor loolu kenn du leen xàmmee baax na ci selo Mamad yaa ngi ma xokk na ma bàyyi dama waaye yéen fii nit ñi xam yéen a ma ëpp bayale mbokk yi ñuy déglu xam naa sax gaa du ñàkk ñu indi ci baatu sunu xarit ba sunu sopp ba ak Oustaz Moustapha Gueye di leen ko jaali yéen ñëpp nag ndax kenn la ci sagu diine ji waaye kenn la ci kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di jàppaleel dellu ay njëriñ waaw waaw boole nin ci baaxee waaw waaw boobu dama ko doon wax ba gars yi nan waaye jigéen ñi aw loolu du lislaam ma ne ko waaw jigéen bu su wëyut laa ilaaha illallaah dana wëyut ndaw rabbin kon bàyyi leen ñu aw ma alfal koo saakiraat allahu akbar ti jàppaleel dellu ay njëriñ danaa ndeyaka bàyyi wutal sëriñ sëriñ ba na la doy nga dee ko laaj yàlla bëgg moo rasulullah waaw yéen ñëpp ngeen wax rasulullah dafa neex ti jàppaleel dellu ay njëriñ danaa ndeyaka bàyyi wutal sëriñ Rasul
Thank you.
am na ko ne ngeen laalal ko sama borom Touba. waaye maa borom Touba ñetti wuy sëñ Bamba mooy waaye Nabi Bamba ñaata la joxe xam na may naan ma sëñ Touba rek. sëñ Bamba mooy waaye Nabi Bamba Bamba ka daano wéy na tabal Bamba bàyyi ba si yébe baara fere yébe na de mara sawala leeral nga yoonu diina ji Bamba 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 dene pepe ene mara tafa lepp fulane stage ala Qur'an hada ziyara de rasulullah doomu bon nit dañ ko tuddee doom mu nekk sàcc nit ñi dañ ko tuddee doom du xam benn njëriñ waaye guddi buñ ko tuddee yéen nit bu dëgg day barkeel wax ba faw waaw Mamadou bi ngi wax waaw tookaay yi ñu yëg noonu après ba ngay dangaan nabi danga Jibril nesku mu fëgg asamaan bennel ñu ne kooku kana mën a Jibril ñu ne ko àndal sëriñ mi léegi ba jàng asamaan muy Seydil Mujahid moom laa jëlee woon moom mooy Seydina Muhammad Rasulullah ñu ne ay waay ne kàcceel ubbi xam nga li ma gën a yéeme jotaay bi mooy ki yor barnaay mi bi kenn duñ jël ba mu ne la waaye indi waay baam te maa ngay delloo micro bi di kontaan Muntaxa dafa dama ko xebal fële mel na baabu ndaw moom Mouhamad ñoo àndoon may nag su ngeen defee seen taajaboon doon leen ngeen a miin nuyu kilifa yi bañ pare ba seen poche diis bàyyi leen gars yi guddi ga ngeen ñib si sanga kap sëñ bi nee na moom a invité boppam te kii mooy sagab alaaji Haali Jaamu ak Moussa Mbale alaaji Moussa ak ndëri jond mi ñu ne alaaji Haali min mooy si ma ne xam na mbooloo moo xam ne ku fa teew soo ñibbee sa soxla fa jëna naa xalaakara mbooloo mi yàlla ci gën a teew li ma gën a yéem mooy ki yor barnaamij bi nit yoo xam ne de baax waay te loolu bi daay ak bëri si jëlaay yi waaye su boobaa nag man di yàlla daf may gën a fay xamul tax yàlla joxul nit yonent mu ne yàlla joxul nit loo ko muñ dama mas a foofu lay tëjee dama mas a dem que sëñ Jiber Kan ñu dama fiire ba jël bi fenk man daanaan toujours dañ koy xaw di te ni gars yi def moo loo ma ñëw ñu ne nañ ñaan booba jant bi fenk na comme nii
Alaaji Taayiru ñu mu ne man su ma ñaanee du dal laaj Taayiru kabu si woon men dafa fa sax ci suma xol bi te ngeen xaaye ko jàng yi ba bër ba set moo tax fii ne suma xol bi du sedd tey gars yi ne kon nañ jox meen may leen natt raw ñëpp takk seen bagage yi ngir ñibbi ñu ne la diw boo xam waaw Alaaji Taayiru yow da ngaa baax saa yi faj soxla mbindeef yi. xam naa li bëgg a wax rek mooy salaamaaleykum wa rahmatullah. buñ nuyoo mbooloo mi taxaw fii nuyu mbooloo mi bañ fay ñu rek ñu delloo micro bi te dem toog li tax ñu bëgg a def loolu mooy programme bi dafa toll foo xam ne buñ la joxee micro bi dara taxawal fii su fekkee sa sëriñ la ko wax wala sa kilifa la ko wax li daal Habib moo may dal damay ñëw taxaw ba mu gis ne taxaw naa rek waaye dofeewu ma moos taxaw fii naan damay jéem a waxtaan programme bi ak li fi sotteeku lépp maam seet sotti ko fi Habib jël ko sotti ko fi sigarkati sotti te ñun loolu rek lañ bëggoon ñun boo ñu joxee mekkoor wax dëgg yàlla sant yàlla rek la ñuy def moo tax ñun ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin neex lañ bëggoon neex na maam seet kontaan nañ bu baax yal na yàlla fay la yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla yokku sa fan wi ba nga doyal waaye lii yëpp ki la ñi la ko fàggul mooy waa Sangap te yéen ñëpp kontaan ngeen te fu waay mën a nekk rek ci Sangap kontaan nga bu fekkee ne kontaan teg baabu konte gi raw na la Ment Fall bégal na la su fekkee ne Ment Fall mbég leen gi daf la raw Baye Mor bégal na la su fekkee mbég teg Baye Mor gi raw na la maam seet bégal na la su la mbég teg maam seet gi rawee Habib bégal na la su la mbég teg Habib gi rawee xam man loo bégal na la ba ci baraam mi noddu sax am na ñoo xam ne noddu rek la ñuy béggee ci programme kon fii ku fi teew rek jot nga sa cër kon ñun ñu ngi sant yàlla bu baax maam seet jàngale yonent yàlla Muhammad ci ni ko Baye Rabbe tagg nañ Seexu Tijaan yi te nit ñi bëgg nañ Seex Tijaan yi tagg nañ maam borom Touba te xam na fi ay taalibe nit ñi bëgg nañu kon ñun fi ne lan moo fi des lu sant yàlla rek man boo ma colee nii na ma waxal nag maa tayle te man du ma nangu ku ma tayle du ma nangoo nekk saraxu gàmmu gi ndax bu ma taxawee fii bëgg a waxtaan maay mujjee nekk saraxu gàmmu gi te loolu du ma ko nangu damay dem ba dugg ci loo xam ne bu nit ñëw ñibee man maa fiy des man genn du ma mën a ñib te bu boobaa damay làkku mooy li pël bi waxoon rek benn pël gars yi dañ doon jàng yi neex ko nii rek muy joxe 2000 fal jum joxe ale 10 000 toog rek jàng yi xat ci moom gars yi jàng mu ne xee jàng leen jàng yi bu baax wala ngeen delloo nit ñi seen xaalis amuñu kooku Ment Fall nee na mu ngi toog ci kanamam la kon loolu dëgg la kon ñun sant nañ yàlla wax dëgg yàlla fi programme bi toll nii xamuma benn kele xamuma benn pexe xamuma benn kattan xamuma dara nu ma mën a waxee ba nit ñi dégg ma ci jamono bii non man ta xam xanaa kay damay yokku taa bi te nit ñi dañoo sonn te dañoo desal ay ponkal abadan mu ngi fi te xam ngeen ne abadan ponkal la nit ñi dañ koy bëggee ci dëkk bi la dëkk nit ñi bëgg nañ ko te mu ngi nii teew oustaz mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi mooy oustaz Diabo dañuy déglu kàddu ba pare daf ñu war a tëjal te mu ngi fi kon programme bi des na ay nit ñoo xam ne dëgg-dëgg ñoo gën a yell ci ñi téye micro bi kaman waaye ñun sant nañ yàlla waaye nag man de dama noonu balaa may bàyyi micro bii man balaa mu koy bàyyi man su ma sañoon yéen Babacar Konté ak yéen Amadou Lo kenn ku ne day jël ci seen xaalis boobu $5 jox ma ko jox leen ma ko jël leen ku ne $5 ci seen xaalis wala $10 ngeen indil ma ko jox ma ko ngeen siyaaree ma ko sax
kooku man sëriñ laa bu mag a mag te yéen du ngeen ma siyaare waaye bu ngeen ma ko siyaaree ma dank lépp jox ko maam Seck Touré ngir gàmm gi mu gàmm ci Seydina Muhammad kon képp ku fi nekk rek même boo yoree 100 francs même boo yoree fukki dërëm boo ma ko joxee man siyaaree ma ko man ma dank lépp siyaaree ko maam Seck Touré ngir tagg gi mu tagg Seexu Tijaani ngir bakk gi mu bakk Seydina Muhammad ci guddi waaye bu ngeen ma ko joxee mën naa ko dank jox ko bàyyi ma ngir alquran ji ma fi jaar asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu ne nee bi nag mu ngi ciy jiital Alaaji Moussa Malick Touré alqaadi di jiital Alaaji Ousmane Touré ñoom ñi nga xam ne ñoom daanaka ñooñu fàggul lii ñoo ko waral mu ne mu ngeen nuyu mboolem umma islaami li fii góor ñi jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi li ngi dalee ci kaw ka ci gën a mag ba ki ci gën a nekk xale paap mu ne mu ngi leen di nuyu dina wax asalaamaaleykum mu ne mu ngi xaasal nuyu di ko beral sëriñam bi toog ci wetam muy Modou Abadan Seck moom mi nga xam ne def na ci moom paap mi lu bari sax mu ne mu ngi fedd li ngërmaaneem ci moom di ko seedeel mbooloo mu ne ak di ko gërëm ci yite yu am ci jàngi kër gi fii mu ne di wax it ne jàngi yii day bañ dajee sos ko ba tey depuis keroog bañ dajee sos ko ba léegi fi ma jàppoon man moom paa bi toog fi mu jàppoon ci jàngi yi ba léegi foofu laa jàpp ba léegi mu ngi jàpp foofu mu ci yokkat mu ne amul ci yokkat amul ci benn dellu gannaaw dama ko bëgg a seedeel ci moom ñoom nijaay nii mu ne loolu boo gisee mi ko ko seedee ñoom nijaayam ñii toog ndax mbir mu ne mu ne ndax mbir mu nekk ni may doxee ni may doxee bu fekkee ne tey man xale yi maay seen mag bu fekkee moom mooy magi xale yi su ma war noon taxaw ci liggéey yëpp ñu jiitu ma ko fu mu waroon taxaw ci liggéey yi ci baas yi yëpp xale yi taxaw foofa lépp luñ def dafa mel ni man lañ ko defal lépp luñ def ba loolu xëyoon dafa mel moom lañ ko defal ba mu sotti maa ngi leen di surveiller itam mu ne mu ngi leen di surveiller di leen bàyyi xel bu baax maa ngi leen di xool bu baax mu ne mu ngi leen di xool ci jëf bi ci lépp di wax ni itam mu ne di wax it ne mbir mii nii ñu tuddee suñu baay mu ne bis bu mel nii bu rëyee nii ñu tuddee ko papaam ñu koy liggéey ba ñu ma ko waxee bees mu ne biñ liggéey loolu dañ ko waxee ca njëlbeen su may rakk yi ma njëkk xam ne ñoom la njëkk woo mu ne rakam yi njëkk woo mu ne daf ma woon na ma war doon naa nangam mu ne kenn ku nekk ci rakam la ko daf ko ne man de waru naa ci nangam xam ne lépp loo xam ne tey dama ko waroon a jël engagement def ko mu ne xam ne lépp lu nga xam ne moom laa waroon moo waroon a jël engagement jëf loola ñoom ñëpp dañ ci taxaw rakam yi wutu ne ci loolu taxaw ci ba loolu rafet kon itam dama koy seedeel mbooloo mi mu ne loolu daf leen koo seede yéen mbooloo bi ak kër yi ngeen seede ko xam ne lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi ci kër ga foofa da xam ne lépp luñ def ca kër ga foofa ci bis bii su may rakk la
mu ne ay rakam ñoo ko jëf. sumay xarit. ay xaritam ñoo ko jëf. soppee suma baay. ak soppee baayam. di seedeel nit ñi itam ne leen alaaji magay. muy di seedeel nit ñi ne leen alaaji magay. ñëw na ci kër ga. ñëw na ba ci këram. dégg na lool. bég ci bis bi ak luñ ko tuddee baayam lool na. ñu bàttali ne ak ni alaaji. doon ko ne boo dikkee ba ak si jotee la nga jotee la ma sumu ne si papa alaaji ak alaaji Moussa. yàgg na fa waxtaan ak kër gi. mu ne dëgg yàgg na fa waxtaan ak njaboot gi waaye kër gi yëpp. ñaanal leen yàlla. ñaanal leen yàlla. ne mbir mi sama mbir la. waaye ne mbir mi mbiram la mooy ko waroon taxawee. lépp luñ tuddee kàddu yi. mu ne moom wax na ci kàddu ne lépp luñ tuddee kàddu rek. jaratu ñu di ci yokk leen moom mooy kàddu mooy. mu ne jaratu sax ñi ko taawil ndax moom mooy kàddu mooy moom. waaw ñëwee itam loolu lu kàddu yooyu la fa yëg. mu ne bi mu ñëwee kàddu yi ne noonu yëkkati na ko fa gaaral ko. waaw waxtaan ak ñoom yàgg fa lool. waxtaan ak ñoom ci waxtaan wu rafet yàgg fa lool nag. waaw bàyyi ndëri joon itam. mu ne bàyyi ndëri jon. naa ko gërëm. mu ngi laay ngërëm. ndax dafa bañ déggee bis bi rek. mu ne ndax ñoom bañ déggee ne bis bi papam lañ ko tuddee rek. nag yëkkati 5000 jox ma. la yëkkati xaar seeni jox ko. lii moom man maa ko tàmbali ci leen. ne lii moom moo ko tàmbalee ci bis bi ci yeneen. wax ma ay diggante mook suma baay. wax ko digganteem ak baayam fi ñu tolloo ci jëflante bu rafet yépp nag. kon kooku moom fàttiwu démb. ndax mu ne kon kooku moom fàttiwu démb yëpp. cër yooyu nga xam ne nag. mu ne cër yooyu nga xam ne. bëri na ci morom. bëri na ci morom. képp koo xam ne caw dërëm dugg na ci. ak mu ngi wax ne képp koo xam ne sa dërëm dugg na ci bis bii. ñu ngi lay sant bu baax. mu ne ñu ngi lay sant santaande koo xam ne amul xaar. waaw mooy rakk ya xarit yi. mu ne rakkam yi xaritam yi soppee baayam yépp na. suma jarbaatam ma dàpp itam. mu ne jarbaatam Amad Dabel Sakir Kabir. ndax moom maay jënd naw yi sax. moom daf ko waxoon ko sax sama yaay man naw yi maa ko war a jël. waaw jërëjëf waaye nañ ko bokkaat rek. mu ne waaw jërëjëf yéen a jëmal waaye nañ ko bokk rek. xam nga loolu itam ak yéene la. mu ne xam nga loolu yéene la ak Pastef. jox sa kilifa cër. mu ne loolu moo feeñal mooy jox sa kilifa cër rek. loolu itam feeñal ko daay baax. mu ne loolu it feeñal ko fii sante ko yàlla dafa baax. xam ne moom mu ci waar yi du dox. nga xam ne moom mu ci waar yi dox da ci def la ko war. ci mbokk yi. ci mbokk yi. ci kilifaam yi. ci kilifaam yi. fàttaliku démb. di fàttaliku démb. toujours daay wax ne bi may jàng ni mu doon def. ndax toujours mu fàttaliku bi mooy jàng fi ñu ko doon teg. waaw loolu laay fàttali moom. mu ne loolu daf koy fàttali. mu ne lépp lu mu jox rek da koy xeeb. mu ne moom lépp lu mu jox nijaayam xeeb na ko ngir taxaw bu ñu ko taxawoon démb. loolu it dañ ko ci gërëm bu mu ne loolu dañ cee gërëm Amath mu ne mu laay gërëm bu baax ci ñun. gërëm it suñu makkaan yi. di gërëm seeni makkaan yi. ñi nga xam ne ñoom moom ñoo bokk mbir mi. moom mi nga xam ne ñoo bokk mbir mi. mu am ci taxawaay bu rëy. mu am ci taxawaay bu mat bu rëy. am ci cawarte bu baax. am ci cawarte bu baax nag. di organiser. di organiser. di waxtaan ak ay rakam. di waxtaan ak ay rakam di gën a niveau. loolu yëpp ñu ngi ko cee gërëm. mu ne loolu ñu ko ciy gërëm. taxawaay la bu rëy. ndax taxawaay bu rafet la tamat. wane yoon itam. mu ngi wane yoon it xale yi fi ñu war a jaar. rakk yi fi ñu war a jaar. rakam yi fi ñu war a jaar. ba toppante. ba toppante. gërëm nañ daal ñëpp. gërëm neen ñëpp daal. képp koo xam ne sa dërëm dugg na ci. képp ku xam ne sa dërëm dugg na ci lii. gërëm nañ la. mu ne ñu ngi lay gërëm. yàlla dana la fay. mu ne yàlla moom dana la fay. waaw moo ne moo xam ne mën nañu xaas de waaye ñu ngi dend ak suñu sëriñ. mu ne moom de mënut a xaas waaye mu ngi dend ak sëriñam koo xam ne mun naa xaas moom. waaw loolu ñu ngi koy wax ne képp koo xam ne sa dërëm dugg. mu ne ñu ngi wax sëriñ bi nag képp ku dugal dërëm ci lii. yàlla dana la fay. yàlla dana la fay mu ne loolu yàlla dana la fay. lii nag moom ngëm nañ ko. mu ne lii ngëm nañ ko. keroog bañ ko sosee. keroog bañ ko sosee. ba léegi ñun fas yéene. ba léegi ñu ngi ko ngëm te fas yéene bàyyi ko mukk na. waaw lépp loo xam ne tey ñu ngi ko ci war a def. lépp luñ ci war a def. suñ ñu waxee. suñu ko waxee. ñu ngi préparé. ñu ngi koy préparé. suñ ko déggee. suñ ko déggee. ñu ngi préparé. ñu ngi koy préparé. waaye xaaruñ ci dara nag. mu ne waaye xaaruñ ci dara incha allah. ndax suñu mbir la. ndax suñu mbir la. bii ci wàllu maam. buy ci wàllu maam. suñu mbir la. suñu mbir la. bii ci wàllu famille. buy ci wàllu famille. suñu mbir la. suñu mbir la. bii ci wàllu xale yi. buy ci wàllu xale yi. suñu mbir la. kàddu mi ñu tuddee bis bi. ak kaadim mi ñu tuddee bis bi. mu nekkoon seeni mag ñoom ñëpp. mu nekkoon ñoom seeni mag. yàlla tëggaat na ma ñëw. yàlla tëggaat na moom mu ñëw. xale yi yëpp ma nekkaat seen mag. xale yi yëpp mu nekkaat seen mag. loolu cëru yàlla la. mu ne loolu cëri yàlla la. kon ñu ngi cee sant bu mu ne loolu ñu ngi cee sant yàlla bu baax.
di gërëm it nag. wax ji xaj na bëri na. mu ne wax ji bëri na waaye rafet na mu ne ñu ngi ko jégalu bu baax. mu ne niñ ko bëggoon a waxee. mënewuñ ko. mu ne mënewuñ koo waxee noonu. kontaan nañ bu baax waaye kontaan nañ bu baax. gërëm nañ kilifa yëpp. gërëm nañ kilifa yëpp. am seet yéen ak ñi doon cigar ñëpp. mu ne seegarkat yi waxtaankat yi ñoom am seet yëpp mu leen a gërëm. mu ne kontaan na. mu ne Mente Fall kontaan na bu baax. gërëm nañ ñëpp. mu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. jërëjëf Pape kàddu yi rafet na. waaw jërëjëf Pape. di wane suñu kontaante waaye di sant yàlla di sant waajur yu baax yi nga xam ne ñoo mébétoon lii def ci seen yitte ba sos ko waaye di sant itam mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo ko continuer ba mu egsi fii tey yal na yàlla gërëm lépp waay li fi teew ci ay boromi xam-xam am nañu wax waaye am nañu waxul kon loolu am na lu muy wane jataay yu ngëneel la jataay yu taranga la jataay yu yiw la yal nañ ko muurloo li Hakim ba waxoon nag uhibbu saalihiina wa lastu minhum walakin arju an anala minhum shafaa gaa yu baax yi day man sopp naa leen lool doonte le melu ma ni ñoom waaye maa ngi yaakaar ci yàlla cofeel gi ma am ci ñoom te muy dëgg yàlla rëmmu ma seen cofeel googu rëmmu ma ci ñoom su ko defee kon jotaay bi mu ngi xaw yàgg fas yéene rek delloo cant mbokk yi nga xam ne ñoo teew si ci bis bi dëkk bu ñu fàtte ñu xam ne doomu aadama moo baaxoo di fàtte waaye ñàkkul ku ko fàttaliku ci béréb bi ci jotaay bi dëkk yooyu nag dëkk bu ñu tudd rek ñu ngi tuddaale li ko war yépp nag kon yaakaar na ne li ñuy fàtte du bari ñuy wax ne ñu ngi sant bu baax waa sanc sangab waa sanc alhamdulilah seen tawaay bi rafet na waa Medina Sabax teew nañu fi waa Farafeñe teew nañu fi waa Jéeri Kaw teew nañu fi waa Jigimaar yépp nag teew nañu fi fil bi waa Kupaax teew nañu fi waa Kër Bakka teew nañu fi waa Pasukara Ayib waa Kër Ngatan waa Kër Laayin waa Kër Sëriñ Coy waa Ndiba Njaayeen waa Ñooro Dirib waa Kaymoor waa Teen Pël waa Kër Ayib waa Looyeen waa Siin ñoom ñëpp teew nañu teewaay bu rafet ànd ak seeni participation waa Kër Bëkkëri waa Njargeen waa Ngayen Sabax waa Touba Njaabo waa Kër Jaane waa Jagle Gaji waa Daaru Salaam waa Taayif waa Daaru Mbapp waa Mbapp Looyeen waa Ngeen Sanjaal waa Dibakunda waa Balangaar ñoom ñëpp teew nañu fi teewin bu rafet waa Kunja waa Bumbune waa Yaal waa Kër Musa waa Pasi Ripp waa Pasi Mëttu waa Sabax Njaayeen waa Pakala waa Caameen Sangab waa Jagle waa Sanc Alaaji Faafa ñoom ñëpp gis nañu seen teewaay waa Kunja waa Kër Samba Mbay waa Touba Mbakke waa Dakar waa Kombo waa Banjul waa Kamara waa Kër Katim Jama waa Kër Katim Jaw ñoom ñëpp gis nañu seen teewaay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñaan yàlla mu may ñu di ko gën di teewee rek at bu nekk gën a rafet at bu nekk ëpp nganeel waa Kër Seet waa Kër Suley waa Makka Farafeñe waa Falifa waa Poroxaan waa Gambi yëpp ak waa Sénégal yëpp jullit yi yëpp
ku teew ak ku teewul ñu ngi laa sant ñu ngi laa gërëm di ñaan yàlla mu bala ñu defal yiw ñun ñëpp. loolu daal mooy turi dëkk yi nga xam ne su fekkee am na benn dëkk bu ñu fàtte nañu xam ne doomu aadama moom la yàlla dogal ci moom mu nekk fàttekat. gannaaw loolu nag li ñuy tëjee suñu kàddu ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi ñaan képp ku fi indi aajo yal na ko yàlla faj, képp ku fi indi jàngoro yal na ko yàlla saafara, képp ku fi indi jaaxle wala tiis yal na ko yàlla teggi ba mu set wecci. yàlla may ñëpp fan wu gudd wa ànd ak wér, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu yàlla yërëm leen, yàlla may ñu di leen ñaanal te lépp lu ñu leen ñaanal yal na ko yàlla nangu. ñu daal ñu ngi feñal suñu kontante Mame Seck ñu ngi la xaasal cant bu baax a baax a baax a baax ndax defee nga ko lu raw na nga ko daan defee. xol yëpp sedd nañu, xol yëpp fees nañu ci yàlla, ci yonent bi, ci Cheikhu Tidiane, ci Serigne Touba, ci gaa yu baax yi yëpp nag te loolu lañ ko bëggee woon. million sant lañ ko sant mille sukk. Moussa Malick Touré nee na bi yoon million sant la ñu lay cant. kon nga xam ne bis bi gën a li ñuy wax ala daw me bis bi gën a rëy wax dëgg yàlla li ñu ci doon séntu yëpp yàlla defal nañu ko ba defal ñu ci lu raw suñu jot te loolu dafay war ci ñun ñu doolee sant borom bi tabaraka wa taala. kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax kon daal yooyu kàddu lañ doon amal rek ngir tëjee ko, ngir rek xam ne jataay bi moom wax dëgg yàlla yàgg na ba noppi. xanaa lu mënul ñàkk mu mënta ñàkk rek te it loo daan def muy rafet defaat ko rek moo tax rek ñuy tudd dëkk yi, waaye ku ñu tuddul sax na nga xam ne rek yaa ngi ci biir cant gi, yaa ngi ci biir kontante gi, ndax ñëpp a wuyu si te yàlla rek tax te yàlla moom gis na ñëpp nag fàttewul kenn te du fàtte kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci baatinam ñu ngi ciy nuyoo di ci sante di ci yëkkatee kàddu yi. commencé ko ci chef de village bi ak imam bi ak imaamu ratib bi, teg ci kilifa gi nga xam ne moo samp lii ci xam-xamam ndax ñi ko doon wax ay njabootam lañu muy Alaaji Alioune Diabo, ci turu suñu kilifa alxaadi Moussa Malick Touré, ci turu mbokk taalibeem rakkam al imam Tafsir Ndari Dione. nuyoo yooyu yëpp ñu ngi koy jël ci làmmeñu famille bi, ki gën a mag ci famille bi ba ci jarbaat yi gën a tuuti, di am ndokkel ak kontante ci jëmm ji nga xam ne thème bi yëpp ñaari baat la woon: nañ bàyyi mbon te baax. moom la Moussa Malick Touré waxtaanee mel ni kon jëmm ji ñu doon waxtaanee ñaar yooyu benn bi la jikkoo woon, muy mbaax gi ak yaatal. moo tax bisam bi moom it yaatu ci kër Cheikh Ibrahim, yaatu ci Cheikh Ahmed Tijani. Serigne Habib dégg ngeen lim fi sotti, Serigne Mente Fall dégg ngeen lim wax. di xaasal nag sama xarit bi nga xam ne du ñu ñaari nit benn lañ, muy Serigne Abadan Seck. démb alhamdulilahi rabbil alamin ci ngoon waxtaanam bi moom la Oustaz Diabo demee itam ñu di ko sant ci dëkk gi mu dëkk ci dëkk bi, waaye dëkk ci kër gi, di sëriñ ci biir kër gi, di goro ci biir kër gi, di xarit ci biir kër gi. yal na yàlla defal ko tawfiix, defal ñu ko ñun ñëpp. di yëkkataat kàddu sant nag bu baax di ko jox sunu mbokk, sunu taalibe, mbokk taalibe, sunu xarit, suñu wëlëre al Oustaz Modou Cissé mi nga xam ne ñi jógee walla dex walla kër Samba Mbaye yëpp ba ci kilifa gi nga xam ne tey bi muy ñëw yóbbantu yu am solo yi mu ko jox muy Cheikh Basir. ñu ngi lay jottali suñu nuyoo famille, nuyoo dëkk bi ak nuyoo lislaam bi nga joxal ñu ko. kontaan nañ trop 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 ndax yaa ngi ànd ak koo xam ne
du gan ci dëkk bi fi la juddoo muy Njànko Jonn di rakk ci Cheikh Malick Maxadam ñu ngi am mbégte di kontaan ci Naylul Huda bu baax rabita bi am na solo amoon na solo waaye ëppaat na solo nag parce que mbaax moom amul frontière ngeen taxawee ko mu rafet ànd ak njaboot yi xale yi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di njaate gay gan ñi commencé ko ci seen président bu góor ak seen présidente bu jigéen ñu ngi leen di sant ci turu kilifa yi di ñaan yàlla it taqoo bii ngeen def ko ñu ngi ñaan ngeen continuer ci di sant suñu mag ñi nga xam ne it ñoom la ñu am ci biir yal na yàlla boole ñu taxaw sant jigéen ñi ci seen coono ndax góor mun na kurti dem ci àll bi wuti waaye lu rafet rek jigéen ñi la sonn ngeen waaye yàlla ngeen doon defal pap am nañ kontante ci kàddu yi lii rek lañ doon xaar itam ci yow ndax mënoo du ànd ak koo xam ne fu mu dem ci àdduna bi jiite nga yées li nga waxee xel dal na ñu ngi lay ñaanal yàlla di la gërëm commencé ko ci sa baay Isab Omar Malick Touré Jim Penda Jim Sute mag ñi fi des ak ba ci ñoom Amad Derin Jim Yaama alhamdulillahi rabbil alamin alaaji Amit yal na yàlla xaaree ko aljana yal na ko yàlla yërëm ndax ñook moom la woon fii ñu nekkoon ci keppaaram kon bu ko wuute googu ci dogalu yàlla yal na yàlla yërëm ko di sant it góor gi nga xam ne moo sampoon li muy Cheikh Baye Ibrahima Njoxli Touré ci yaatalam ak yàlla may ko nag xikma bu tax mu mënoon taxawal lii waaye fa mu demit xam ne ne yàlla fay na ko fay na ay waajuram fay na jullit yi mu fa fekk ak ñi ko fa fekk kon nag maam seet kër gi ñu ngi lay sant famille bi ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ñun waxuñu ñun sax mais ni nga mel kilifa gi muy al oustaz Moussa Malick Touré loolu rek daf ñu doyoon ñu gis ne boo ñëwee fii daanaka dootoo am sago ci li nga xam ne moom nga fi waxtaanee ci yiw ci baax ci taqale ci jàppalante Baye Mor ak xale yi way ñëpp ñu ngi kontaan bu baax di sant waa taabal bi Baba Konte sunu sët boobu nga xam ne amul morom Serigne Amadou ak ñi ngeen àndal ñëpp ñu ngi leen di gërëm Moussa wax bi rafet na alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla doolu ñu jàmm te doolu ñu tawfiq di nuyu nag ndokkeel organe bi Sangap TV bi nga xam ne doomi dëkk bi ñoo ko taxawalal seen bopp muy bëgg a yàgg te fu ñu dem ci yiw rek yàlla defal ñu tawfiq yal na yàlla jàppale leen di beesal nag di yeesal xaasa nuyoo sunu xarit suñu wëlëre Cheikh Ahmed Tidiane Diaby mi nga xam ne ku ko xam ko ci maanaam métier journaliste ba nekk ci kilifa nekkoon 2STV nekkoon fa directeur programme ba yàlla àtte tey mu taxawal organe boppam muy M7 TV ba fréquence am bi léegi mu ngi ci biir satellite bi moo ñëwal boppam en tant que PDC groupe moom moo ñëwal boppam ànd ak caméramanam ànd ak waa Sangap TV depuis commencement bi ba fii ñu toll kon bi mu taxawalee organe bi daf na ma sama xel daal li mu xalaatoon mooy ñu seetoon Oustaz Diabo mu njëkk cee sànni kàddu ci màggalu Tuubaa gi wallahi te boo màggal ñetti fan la des keroog dañ yendoo tawte bi ñu agsi Njaabo fii bi may dugg Sangap Pape dafa ne ma paa bi mu ne bu ngeen jaaree sa kër ba ngeen lekk bu ngeen demee foofu du ngeen lekk kon nag dafa am yu ñu préparé woon bul jaar kër ga nii lañ déparé ci nawet beeg taw Alaaji Alioune Diabo ci digg taw bi la toog di waxtaane mbiru Serigne Touba keroog lañ samp M7 TV bi ba fi mu ne mu am fréquence li télé yëpp di génne mu koy génn mu jël teraanga it jox ñu ko en tant que doomu Saloum ñun ñoo yoree lépp lu xam ne dafa jëm ci waxtaanu diina te direct lay nekk alxames bu nekk bu 21h jotee loolu itam yokkuteel ñu ngi wax ngeen ñaanal ñu ko yàlla defal ko tawfiq di gërëm borom rajo bi di gërëm xale yi nga xam ne ñoo nekk Gàmbi gis nañ teraanga yi jigéen ñi ak góor ñi ñëw itam ci xale yi nga xam ne ñoo nekk Dakar baas bi tey li fi taxaw yëpp
seen góorgóorlu la te luñ ci ñëw rek dañ koy teg ci ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekk ñoo nekk seen jàtt gi kon tey ñetti groupe yooyu ñi nekk biir Gambie ñi nekk Dakar ak ñi nekk ci dëkk bi yépp kenn ku ne la ngay dawal rek mooy mbir mi rafet yàlla rafetal na ko kon nag nañ wax yàlla na ko jërëjëf yàlla waaw yàlla rafetal na ko ñu ngi agsi ci fi ñuy war a yëkkatee jotaay bi suñu gore yi Pape Touré mi nga ànd ak seeni muqaddam bi nga xam ne muqaddamu Sëriñ Alioune Diagne la moo toog ci suñu wet xam naa dafa naaj ba noppi te nit ñi fi ñuy dem sori ñii ngi ñibbi Dakar ñii Kombo ñii Banjul Sëriñ Abadan a ngi war a dem ba Wanaar moo tax ñu bëgg rek yëkkatee fi jotaay bi ngeen xam ne Sëriñ Habib Seck Cissé mi doon wax démb Baye Ibrahima Ndiol yi mi samp lii mooy maamam moo jur yaayam moo doon maam seen doon suñu mag da nekk yore woon nag jikkoo puso ku ko xam-xam ko ci defen waaye Sëriñ Abibu jël mbaax gi yaayam amoon ak yiw gi papam amoon ak li mu nampee ci biir kër gi dem ak moom biir Touba ba nekk tey koo xam ne ci biir mbàkke yi day taxawee foofa di def conférence su ñëwee Daaru Wanaar gii nga xam ne fi la bàyyam jokk ci kër maam Seydina Aliou Seck wóor na Sëriñ Abadan mi ñu toog déglu ko tey li may wax yépp mu da ko teg ci xam-xam mbokk mu mel nag noonu boo ko amee te tiitu woo ko ñun xamu yaay kan kon nag nañ ko ñaanal yàlla defal ko tawfiq yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ñu ko defal ko ay kilifaam nijaayam mi nga xam ne itam yàlla mu tax na daan na ñëw muy jim yàlla fëgg boppam ba tawfiq am ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di waxit yóbbante yi nit ñi ñu ngi commencé wax ne fi mu ne nag gàmm gi koñ bi moomatuñ ko dëkk bee ko moom population bee ko moom Oustaz Diaba wax na ci ne fi mu ne Daaru Najwa wax na ko Oustaz Moussa ne ko biñ yonent bi daan ñëw ba ñuy jàng ca taarix lañ daan gis dañ daan jàng alquran di ko nëbb ci néeg dem ci ruq gannaaw gi Omar génn ne na génn ci biti ñoo ne ci dëgg teg toj gambu yi Bilal nodd ñu yóbbu alquran Oustaz Diaba mu ne fi mu ne ni alquran daj àdduna bi mu ne lii it mag mi mu ko doon samp daf ne bu yaatoo moom mag mi Ibrahima jox ni daf noonu bu yaatoo it fa mu yaatoo te gën fay dalee rek ñu def ko fa kon tey ci ëttum këram la ko daan def juróomi nit a ko daan wër suñu demaan ba guddi cere la ñuy simal ñu reere cere gën cere tuuti ganaar bët seen ñu jàng kaamel buñ demee nag ba nangami téeméeri kaamel ki kenn xamul ci astaghfirullah di ñëw kon lam doon woote yàlla may na ko ci barke dëkk baa ngi ñaan nag bu ñu ci demee ba waxtaan ak kilifa yi bu ñu ko tënkee ñu jéem a wax nag ne kon place baa ngi bëgg a xat ci ñun li Serigne Cheikh doon wax dem ba mu yàgg mu naa place bi xat na ci ñun waaye ñun itam nag mu ngi bëgg a xat ci ñun te xatul ci yàlla ñu ngi ñaan yàlla nag mu seetal ñu la gën mu dogalal ju ko suñ ci waxtaanee ba déggoo rek danañ xool incha allah ci côté boobu wax yu bari ci ñëw nañ ko génne fi mu nekk moomatu leen ko ñëpp a ko bokk nangam wax dëgg yàlla ñëpp a ko bokk kay alhamdulilah rabbil alamin di gërëm dëkk bi ñëpp nag di sant ñëpp di wax ne kon lépp lu xam nag ne njuumte am na ci ñun ñu ngi koy jéggalu waaye li ñu amaloon solo rek mooy li ñu famille bi santoon ne nañ ko doxal ñu doxalee ko ci anam bi nga xam ne ñoom noonu lañ ko bëggee su jubee alhamdulilah rabbil alamin bu amee lu ci dëngu maa ngi leen di jéggalu man ak samay doom ak samay jarbaat yi nga xam ne dañ bëggoon rek bu ci njistal amu ci bu ci rëy am maa def lii amu ci amul lu ci nit di def ba wane ne maa def nangam kenn xamul lenn liñ am solo daal ay bokk yu dajee bëggante lu baax la leen yàlla jox ñu boole ko dajee teral jullit yàlla du yow fu rahman li daal mooy suñu bëgg-bëgg ñu am na kilifa boo xam ne ci loolu la ñuy teet ndax ñun am na loo xam ne du suñu cër wax dëgg yàlla ñoom xam nañu ko ñun li ñu amal solo rek mooy na dëkk bi am jàmm na nit ñi am jàmm na jullit ñi am jàmm lii mooy suñu dëkk suñu ko yàlla mayee loolu lañ soxla suñu ko mayee it loolu lañ soxla bu ko defee mbooloo mi xale yi ñu leen di ñaanal bu baax nag di leen encouragé waaw la góor ga doon wax rek su neexee daal ñu dox su tàngeeree ngeen bëmax mu fa ma régler problème bi loolu rek la waaye yàlla ngi defal nag mag ñi bàyyi xel di ñu teete di ñu jàppale loolu rek mooy li ci am solo
kon nag yàlla ñu dimbalee jikko jii daal ñu teg xool ci Kaatim Aram Touré lañ bëgg suñu mag ñi ñëpp teg seen tànk foofu ndax ndaw da nga koy woo naxanteeg moom yéleef ko ci jàmm waaye jamono bii ñemetulaay door sa xale ci mbedd kenn sañatu ko même ki nga bokkal yaa borom ndey ak baay ñemetoo ko dóor te ñun buñ defaan dajee buñ séenee bàyyi seeni njubbu moom lañ gënoon ragal suñu bàyyi kenn ku ne seetul da Moodu moo xam ne ci dara fii Kaatim Yaama lu ñu deful amul te ñun buñ defaan dara Kaatim Yaama rek la ñuy wax Alaaji Musa bi fu ñu ko déggaan mu sëqat ku nekk jaar place mais loolu amatul léegi kon nag li ci des mooy naxante rek bu ñu naxanteeg njaboot yi alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp léegi xam naa dañuy jox Xaadim mu sànni kàddu gi rek ñu tàllal loxo yu ñaan ndax naaj na ba pare. kàddu gi moom. mat na. mu ne kàddu gi mat na. li nga sant dafa matalee. mu ne sant bi ñu defee matale na de. sant maam Seet moom duñ ci doyal mukk nag. mu ne sant maam Seet Touré nag duñ ci doyal mukk. taxawaayam ci ñun daal dafa xéemu. mu ne ndax taxawaayam ci biir famille bi daal yéeme na. fii ak feneen. mu ne bu waxee feneen rek xam nañ ne ñu ngi dugg biir komba nag. man daal li ma bëgg a wax mooy. mu ne moom daal li mu bëgg a wax. nit ñi. mu ne nit ñi. fekkee ñu ngi diis. mu ne fekkee ñu ngi diis. ma fexe ñu xéene seen disaay ba xéene ko ñu toyong. mu ne mu bëgg nag nit ñi yen boobu ñu yenu te yàlla yenu leen ko ñu teg ko ci suuf. ndax lan. mu ne ndax lan. depuis démb ba léegi guddi gi yàgg na. mu ne depuis démb ba léegi guddi gi yàgg na. mbir mi nag daf ko jar nag. mu ne mbir mi jar na ko de. soo ko seetloo li fi daa jaar démb ba tey jar na te coono bii. mu ne boo seetee démb ba tey li fi jar na coono bii. man dama gën a yéemuwaat ci conférence bi passé nii. mu ne dafa gën a yéemuwaat yàlla ci conférence bi passé. ñi fi tax lii ñoo ma gën a dégg topic bi ñoo ma ko gën a dégg ñoo ma ko gën a sara. mu ne borom xam-xam yi Serigne Abada nag Oustaz Dione ak Oustaz Pape Thiam yi def taxliix bi ñoom ñoo ko gën a dégg thème bi. wallaay man dama jëriñoo ci moom loo xam ne sax dama gën a yéegu. mu ne moom mi ko def daal bi ñu waxee ba noppi moom dafa jëlaat beneen xam-xam ci biir lañ doon waxtaanee. maam Seet mii. mu ne maam Seet mii. xaalam bi mu gàmmoo tey nii. mu ne xaal bi mu gàmmoo tey. sawar na lool. mu ne sawar na am na lu mu yëg. dafa am lu yëg na mbégte. waaw yëg nañ mbégte. loolu ni mu ko yëgee nag ñun noonu lañ ko yëgee. mu ne ni ko sa mbir yëgee nag ñu ne suñu mbiru xaalu lisaan ak lépp noonu la ko yëgee. nit ñi nag dama am ci ñoom yërmande. mu ne yërëm na nag doomu aadama yi. mu bëgg ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala. mu ne mu soxla nag ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala. mu defar ñëpp. mu defar ñëpp. mu bëgg nag gàmm gi nga xam ne maam Seet gàmm na ko. mu ne mu bëgg nag gàmm gi nga xam ne maam Seet gàmm na ko. ñi ko record. muy enregistrement bi. nañ fexe ñëpp déglu ko. mu ne ñu fexe nag li maam Seet doon wax na ko ñëpp déglu. am na ñoo xam ne dégg nañ ko sax te duñ ko fàtte. mu ne am na ñoo xam ne dégg nañ ko sax te dootuñ fàtte leen. waaw mooy njëriñu toogaay bii. mu ne loolu rek li mu ci bëgg a wax rek mooy njëriñu toogaay bi ni mu toll. buñ ko settantalee dañ xam njëriñu toogaay bi. mu ne buñ settantalee gàmm gi waxtaan dañ xam njëriñu toogaay bi. toogaay bi métti na waaye dafa am njëriñ de. mu ne toogaay bi métti na waaye dafa am njëriñ de. mooy faw suufi dunya wal aaxira moom la. mu ne mooy texeeg àdduna fii ak texeeg àllaxira ba ñu jëm. loolu nag war naa jar ñu sonn nii. mu ne loolu nag war na jar ñu toog fii ba une heure sax ci bëccëg. da nga gis Omar bun Xaas sahaaba la. mu ne Omar bun Xaas sahaaba la woon de. dañ ko yónni woon muy xare ji. dañ ko yónni woon muy dem xare. dañu gisoon bi mu àndatoon. délégation bi mu àndaloon. ba jub réew mi ñu war a dugg. biñ demee ba jub réew mi ñu war a dugg. nees bi dafa wàcc. mu ne glace bi dafa wàcc ci seen kaw. am na ñaari at. mu ne am na ñaari at. mu ngi wàññi julli. mu ngi wàññi julli. mën da dugg. mënul dugg ndax glace. glace bi wàcc. ndax glace bi wàcc. ñu doog a dugg. ñu doog a dugg. dem xare yi. dem xare yi. te loolu yëpp tey. mu ne te loolu yëpp tey. lam xamoon ci tiyaabo. mu ne kooku lam amoon ci tiyaabo. buñ déggee waxi maam Seet ji. genn guddi gi. wecc na ko. te buñ dégloo waxi Oustaz Diabo démb. mu ne buñ dégloo waxi Oustaz Diabo démb. ngi ci ngëneelu xeetu Seydina Muhammad. ci ngëneelu xeetu yonent bi. mooy yonent yëpp li nga xamoon yàlla jox nañu ko ñun. mu ne yonent yëpp lañ amoon doon ko tiitoo ci seen xeet ñun yàlla jox nañu ko ñun xeetu yonent bi. toog genn guddi gii nag muñ ko jar na ko. mu ne toog genn guddi gii nag muñ ko bu kenn yàkkamti. ñi toog nag ba waxtu bii. mu ne ñu toog nag ba agsi ci cëppandaw bi. may ak yàlla la. mu ne may ak yàlla la. ndax am na ñoo xam ne yàlla mayul leen ñu mën ko xeeg. mu ne am na ñoo xam ne yàlla may na leen mënuñ fi yàgg sax. yëg nañ coono waaye nañ kontaan. mu ne yëg nañ coono waaye nañ kontaan. lii tawfiix la de. mu ne lii tawfiix la de. kenn ku ne. mu ne kenn ku ne. na bàyyi xel bis bi rek. mu ne na bàyyi xel bis bi rek. waxuma yeneen yi passé ak yi di ñëw sax. mu ne waxul yi ñëw sax. waaye bu ëllëgee. waaye mu ne bu ëllëgee.
bu ëllëgee ca kanamu yàlla. bu ëllëgee ca kanamu yàlla. na ko wax na ko bu ko bëgg laaj dafa ko war a xanaa suma bis ba loo ma fayee. mu ne bu ko yàlla bëggal laaj sax da ko wax na ko bis biñ jagleeloon Kaatim Aram Touré loo ma ci fayee keroog. wala mu gis tent yónnant bi ba ñu ne ko demal ci beneen tent bu dul boobu mu ne ko yàlla lu tax demuma ci tent yónnant. mu ne bu fekkee beneen tànt la sax mu ne mën na wax yàlla na ko lu tax demoon ci beneen tànt bi. kon nag tey kenn ku ne na yaakaar bay loolu mu fas yéen ci kanam. mu ne kooku kenn ku ne ci ñun na kontante la. kooku nañ ko sant yàlla. mu ne kon ñu sante ko yàlla. mu ne yàlla na yàlla boole ñu dimbale. alhamdulilahi rabbi alamin mu ne kullu xamin wa antum bil xayr. salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Abadan kon nga def ñaan. jërëjëf ñuy bàyyi xel seen bii di Sangap TV ñu ngi fii ci Sangap gàmmu édition 2024 ginnaaw biñ ko passé si jàmm ñu ngi taxaw ak sëñ Modou Fall nekk porte-parole jeunesse bi ci gàmmu Sangap bi dañ koy bàyyi mu nuyoog waa Kaddu Jolof TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba ñu sante yàlla junni si yonentam sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin bu ñu fekkee gàmmu Sangap édition 2024 bi nga xam ne chaque année rek dañ koy waajaay bu am solo bañ yegsi ci tey ci cappaandaw gi donc ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax comme ni nga ko waxee man je fais office de porte-parole de la jeunesse entre jeunesse su Kër Thiali ak bu association dooleel war Kër Thiali donc ci gàmm gi xale yi gis nañ ñu am taxawaay bu am solo yaakaar nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin lii dina sax jërëjëf ñu gis ne tamit ren am nga ci taxawaay bu yaatu est-ce que mën nga ñu ci dikkaatal point par point. waaw ci loo xam ne nag da nga cee bokk pendant des années chaque at rek loo xam ne loo ci def benn rek su déwénee yàlla fulal la ko donc chaque année da ngay ñaan yàlla lépp loo ci defoon nga def lu ko raw donc chaque at depuis man ma commencé ba léegi damay contribuer ci côté ay badge ci côté ay t-shirt ay Lacoste. yàlla def nag mooy liggéey ci benn entreprise boo xam ne benn cabinet de consultance bu tudd Proxy Intérim te cabinet boobu yàlla def man maa koy gérer ma sentiroon ne en part sama doole personnel sama poste ci cabinet boobu aussi yàlla nga xam ne may na ma fa benn baat am na loo xam ne mën naa ko utiliser mën ci fësal aussi def ci sama marketing donc ci la sponsorisé ñii di Sangap TV officiel ci ay Lacoste gàmmu gi aussi ma def ci ay t-shirt comme d'habitude waa li des nag moom lépp luñ ci def rek xeeb nañ ko parce que mbir mi suñu mbir la gàmmu gi suñu gàmmu la donc ki nga xam ne moom mooy coordonnateur gàmmu gi di El Hadj Ousmane Touré moom moo ñu yar di suñu papa di suñu kilifa di suñu lépp donc kooku lépp lu mu yëngu rek lépp si lu mu ne rek ñun kenn duñu faa waruñu faa woo ku ñëw dañu cee war a fekk ñun ñoo si war a jiitu donc lépp luñ ci def rek ñun xeeb nañ ko kaanaa kay di ñaan yàlla rek lépp luñ mën ren déwén incha allah ñu mën lu ko raw. ñu gis ni jamono ju nekk chaque at di nga amal benn discours bu am solo boo xam ne discours d'accueil la ci cérémonie officielle bi ren gisuñu ko lan moo ko waral. waaw comme d'habitude chaque année man moom damay préparer sama discours parce que discours bi jeunesse bi ñoom ñoo ko sàkku woon ne que à chaque événement gàmmu gi bi ñëwee balaa ñuy tijji ñu def discours de bienvenue discours de remerciement et de gratitude par rapport ak autorités yi par rapport ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañ fi ñu mën leen dalal ubbi ñaanal leen remercier autorité étatique yi ak autorité politique yi donc discours bi préparé woon naa ko depuis bien longtemps ñëwoon naa aussi indaale ko mais peut-être programme bi moom moo yéex a démarrer chamboulement de programme moom moo am donc gars yi ñu am contrainte de temps loolu moo tax bi affaire bi amee après timis lañ commencé conférence bi commencé biñ paree am ay kilifa yoo xam ne waroon nañ dem donc li nga xam ne bu moo waroon a jiitu boo ko naree mujjee rek da ngay chambouler programme donc ñu préféré toog bàyyi ñi dérouler seen programme waaw ginnaaw loo xam ne bu ci bokk na ci agenda bi mun naa am ñëwul ren mais si déwénee incha allah bu ko jot bi maye rek ñun moom toujours on est prêt pour parler au nom de la jeunesse pour remercier ñi nga xam ne suñu partenaire lañ donc pare woon nañ ci fànn yëpp waaw mais nag lii la yàlla dogal. en tant que porte-parole lan ngay wax jeunesse bi pour waajaayu déwén bi. waaw jeunesse bi moom maa ngi leen di gën a ñaaxaat di leen gën a woo ñu booloo ñu gën di waxtaan ñu gën a doon benn parce que booloo bi ak gën a waxtaan bi moom moo indi bañ mën a réaliser lu bëri
comme tante bi comme Sangap TV bi ngay gis ak yeneen initiative yoo xam ne ñu ngi koy def donc jeunesse bi mbooloo moom mooy doole te ay xale bu ñuy ànd dañoo war di doon benn di waxtaanandoo te li ko sax li tax mu dëgër ki nga xam ne mooy suñu coordinateur di suñu papa muy papa El Hadj Ousmane Touré def si jiitalu tarixa def nañu yëpp kuy ndaw nga xam ne dangaa yaroo si keppaar gi ñu kaay leen booloo ñu liggéey donc fii boo xoolee ci sama discours sax loolu laay wax que ne lii du affaire confrérie du tijaan du murid du laayeen donc lii affaire famille la affaire dëkkandoo bu rafet la affaire wóllëre la donc loolu lu war a sàmm la te lii dafa bokk ci développement wu dëkk bi am na ñoo xam ne mën nañ fi sax bañ a ñëw tabaski mais jàmm nga Sangap bu amee lu waay jàppoon da koy bàyyi c'est inscrit dans l'agenda de tout le monde donc nañ ko gën a jàpp gën ko fonk te xam ne lii liggéeyal yàlla la te lu ci waay def man de gëm naa ko lu ci waay def te nga def ko rek te ngisal taxut te yàlla tax yàlla dina la ci fay lu sut sa njort donc nañ ci gën a góorgóorlu nañ ko gën a fonk nañ ko gën a jàpp. merci beaucoup. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sangap TV officiel ñoo leen di nuyuwaat bu baax moom la askan bi di leen siyaarewaat bu baax a baax di wax ne programme mu Sangap bi yeggati nañ ci cappaandaw li maanaam tàmbale nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu nekk programme boo xam ne lamboo na lu bëree bare benn bés la bu nekk ay bés yu bëree bare ndax bisu alquran la bisu siyaare la bisu ñaanal say waajur la bisu gàmm la bisu fàttalewante la kon loolu lépp bis bi lamboo na ko bis bi nag ñu ngi ko commencé ci alquranul karim ndax innal lazina yatluuna kitaaballahi wa aqamu salaata wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura yàlla waxaat ci alquran ne wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan dankan képp koo xam ne fàtt nga sama alquran ji dinaa xatal sa bàmmeel wala dinaa xatal sa dund comme tabaarakallah bis bi gis nañ ne tàmbalee nañ ko ci alquran biñ jógee ci alquran ji ñëw nañ ci fàttali yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu waxaat ci alquran ne fa sakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin da leen fàttali wante yéen jullit ñi bu ngeen dajee dara gënul nag ci fàttali wante mooy fàttali yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ndigle yàlla ak tere yàlla ak tere yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ jógee ci loolu itam def nañ fi conférence bu mag conférence boo xam ne mu ngi wax ci ay jikko maanaam digle ak i tere rek nga xam ne moom la alquran ji làmboo mooy bépp jikko joo xamante ne jikko ju yàlla gërëmul la rek ñu moytu ndool nañu ko ñu moytu ko bu baax a baax di wax ne ginnaaw biñ jógee ci conférence bi dugg nañ ci guddi mawlud nabi gi mooy màggal guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala gàmmu gi nag mu nekk gàmmu ko am solo ki doon animé gàmmu gi nekk Maam Seet Touré ca Medina Sabax nga xam ne ni wax dëgg yàlla def na fi gàmmu go am solo kilifa yëpp kontaan ay bëri woon na nag ay borom xam-xam maanaam daal jotaay bii di gàmmu Sangap li fi wàcc ci xam-xam li fi tuuru ci xam-xam kenn xamul nu mu toll kenn ku nekk ak façon bi ngay waxee kenn ku nekk ak façon bi nga xam ne ni moom nga waxee ci xam-xam waaye lépp rek rafet ñu tàmbale ko ci bismillah te yeggale ko ci kal alhamdulilah rabbil alamin kon nag Sangap TV officiel mu ngi leen di joxaat rendez-vous déwén ak jàmm yàlla nañ fekkee gu déwén ga gën jaa rafet ni fekkee Sangap TV moom la askan bi moo ñëwoon ak M7 TV yëpp di jàppalante ci gàmm gi lépp la am ci bis bi rek ñu fas yéene ñi nga xam ne ñooy absent yi ñu jotal leen ko bañ mën a jël seen wàll ñoom tamit xam li nga xam ne ni moo xew ci bis bi ba xam ne dara du leen ci ubbi fa tabarakallah kon Sangap TV gàcce ngalaama ñu ngi sàkku ci kilifa diine yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jotaay bi yëpp sàkku nañ ci Sangap TV ñu ñaanal Sangap TV mu dem ba doon organe bu am doole ci Sénégal ba ñëpp ràññee ko fa tabarakallah ñi ngi ci àndal nag ki nga xam ne ni mooy Birane Touré sunu caméraman ak Wan Jéngoman ak équipe Sangap TV yëpp ak DJ itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax jàpp na ci liggéey bi sponsor bi waaw Modou Fall Proxy Intim waaw Proxy Intim mooy entreprise bi sponsor waaw Proxy Intim maanaam sponsor bi nga xam ne moo àndoon ak Sangap TV doon ko jàppale wax dëgg yàlla moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu fekkee déwén barko yàlla ki nekkoon ci micro bi nag seen mbokk la oustaz Mor Touré
mu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox rendez-vous déwén ak jàmm incha allah tabaarakallaahu yal na yàlla defal ñëpp jàmm yal na yàlla def jàmm ci àdduna bi def jàmm ci réew mi def jàmm ci dëkk bii di Sangap wa tabaarakallaahu yal na yàlla def jàmm in uridu ila islah ma statatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh